ah mais. waaw ay doon dëkk doomu dëkk bi. awaar ay sant nice kay. mais tey ñëw fekk la open press Zoum. waaw Zoumra doomu gédoo la suñu deret la. bu ñu nekkoon ba Tamba sax dañuy ñëw. ah barki Serigne Touba Zoumra toppee wuñ ko ay lamb. waaw deret lañ ko toppee. ndax jantal booy la baax dëgër wow kongu. bu ma koy woowee Zoumra ñaareel kenn woowee ko Zoumra. lu war a Zoum. ak bu ma naan ko xeeru ngor waru kongu. kenn woowee ko ay dara. mais yow nag kontaan nañ. fi leen dëkk. ku la laal bi. gédoo nga. dafa leer. amoo fenn sans interdit. fu la neex demal. fi leen dëkk la lay ñaanal sa télé bopp sa télé bopp. waaw mafia baa ngi nii. Zoumra toobu sumbu rek. jeex na amul xalaat ñaax la. booy bi nee na bu Zoum bu xeexee da ngay dugg. Zoumra ko fit moo ko mën. barki Touba xanaa doo xool. day leer nañ. waaw. mais Sigar kat. barki Serigne Touba Mbacke Baye. loolu ngay wax Zoum. waaw sa waay deret la bàyyi wër na Serigne Touba Mbacke dañ koy ñaanal ndam rek. wër na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou di woo ñëpp nag na ko ñëpp ñaanal. ci doolay Baye Fall yëpp Baye ay dara yow kontaan nañ ci yow. yow jàmbaar waaw yow ay ndam doolay Baye Fall. yow Sigar. waaw ndeysaan yaa baax rek yaa gore rek. daanaka yow Zoum. waaw ay dara jaar naa la lépp jàmm. waaw mooy loolu yow sa waay na xam ne ñoo gën a soxla boo yëre baaw boobu dawul dërëm bii ba wow bi la di woo waa Ndakaaru yëpp nag waaw doomu ñaatale moo xewle Zoum waaw bu dof bi loolu yow aja dara non Zoum rek mais looy wax ci waaw mbër bi ne moom instant yi moom naa si ñaan waaw ñooy ñaan yàlla rek yàlla may ñu ndam baay bilaay walaay booy bi nee na boo xeexee mu duma. moom day xaar lu ñu moom dañ koy jëli ji incha allah bilaay walaay instant dañoo soxla baay war na sëñ Touba yàlla may ndam rek daa benn mbër mooy ñëw de. waaw mbër mais daa benn mbër mooy ñëw de. mais daa benn mbër mooy ñëw ah. mais champion baa ngi nii champion baa ngi nii. waaw damay dara ba ak sëñ Touba. Mor de waaw di ñaan yàlla yàlla may ndam bu seddu gi barke alxuraan karim. mais adversaire bi Zoum di bëreel nee na bu Zoum xeexee da ngay dum. ko wax la si am si combat wax kese la am si combat bilaa wala taala mboqol mi wax naka teel a wax no incha allah plateau ñu ñooy wax sooba yàlla ñooy dem plateau bu sooba yàlla incha allah noonu la demee nag. kan laay conseillé Zoum li koy conseillé moom moom dof la kenn du ko conseillé barke alxuraan karim Zoum dof la. mais ki bi bëri 3 combats. jaay la pat may la boros loolu Zoum la moo ko fi def si laamu ñu barke alxuraan waaw mais mbër gi doon di ñëw mbër gi doon di ñëw Zoum déranger mbër gi doon
loolu siyaar wér waay. open press Zoumb la fekk lu war a. waaw mais Zoumb sunu rakk la man particulièrement sama goro la sama rakku jabar la vraiment mu nekk booy bu cool waaw booy bi yaru respecté nit dox nit ñi cër loolu moo tax ñu ñëw teew si bés yi man ku ma xam ne lamb sama domaine mais nag ku sant bañ da ngay nangu waaw si famille bi la donc foog ñu teewal ko quoi andi seen expérience jox ko. da koy conseillé. waaw na dal parce que boo xoolee lamb ji passé topp xeexam moo tax mu ñàkk lamb ji na dal des fois fit bu rëy boo koy sonal ak nekk guerrier parce que il bëgg ñëw di xataraayu yaa affaire booy gangse lamb nag des fois day laaj tuwaat loo li ngay open pressé boo ko bëggee yóbbu si lamb soo moytu dañ lay daan leer rek waaw na dal xam lamb non dañuy jéem rek yaa wóor ay doomu Fass lañu Iba mais Iba jara waaw doomu ne waaw ziar nañ la Baye Fall bi mais open press Zoumb la fekk looy wax. waaw mais kontaan rek parce que ñun lii la ñu am baa si doomu Grand Dakar ñaari tali wax dëgg yàlla loolu la ñu am si ñoom bilaay kontaan si ñoom bu wér di nga ñaanal nag combat yi mu tee si parce que dafa andi ndam parce que daa si am si lu mu jógee te mën na ko Aliou champion la bilaay da koy conseillé. waaw mu dal nag lamb moom te ku la gën a dal moom moo la gën a nekk si lamb ji mooy loolu bég si yow rek ay dara mais jaxasi. waaw mais promoteur yi ñoo waxagul ak nañu wax lu leer parce que jaxasi dafa war a bëree Aliou Fat li ñu bëgg Aliou Fat waaw boo waxagul dara ba léegi Aliou pare ak booy bi dëkk Guédiawaye daam suñu am na waaw alhamdulilah kon mais boo yaa ngi fi Assane kuñ ko jox day bëri amul problème mooy loolu kon naa ci yow mais Mbaye kay sànni tuuti kàddu mais naka mu lépp jàmm. waaw maa ngi sant yàlla bu wér. lay wax ci combat Zoumb. waaw xanaa di ko ñaanal yàlla ndam rek comme ni ma koy ñaanalee doomu NGB yëpp. waaw di lancer appel nag promoteurs yi. ne leen ñu xam ne lamb dafa wuy si NGB. ndax ñi ngi def mobilisation bu am doole nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax à 100%. waaw lamb daf ñu wuy si nañ ñëw wuy si ñu nag waaw. mais doo gisee état waaw physique bi baax na incha allah macha allah moom. waaw sama xel dal na macha allah. Mbaye waaw loolu monsieur le maire. Aïdara monsieur le maire Grand Dakar. ñoo ngi lay nuyu di la fay. lépp jàmm waa Aïdara TV yëpp. ak A24. waaw ak A24. ak web. di rafetlu seen liggéey ak web info Aba le vrai ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. waaw tey dañ ñëw rek pour soutenir suñu frère bi nga xam ne mooy Zoumb di ko ñaanal yàlla may ko ndam. waaw di ko wax ni Grand Dakar NGB ñëpp a ngi ci ginnaawam. waaw nañu góorgóorlu rek lamb wuyu si biir NGB ñu ngi leen di jaajëfal bu baax jaajëf. mais Yamaha. waaw Aïdara waaye ñu ngi lay bëgg. lépp sant bu wér kay mais jox ma bi. lépp jàmm kay waaye loo bëgg yàlla nay jàmm yow loo mënoon am ci ñun rek ci yow la sama waay nga. bilaay noonu la demee loolu démb la tey door a ñëw mais ñu ñëw fekk la open press. waaw ñun xam nga rek mooy loolu booy bi dañoo dëkk ak moom xam ko ci baax foog ñu ñëw saa buñ fi fekkee dañ war a teew waaw noonu la demee nag mu jëm ci bis bu mag muy bëre muy jëm ci bis bu mag loo koy wax. am nañ yaakaar ci moom bu baax moom li ko war xam na ko duñ ko wax defal lii wala defal lii moom xam na bu baax li ko war waaw waaw noonu la demee ñu kontaan ci yow ba aja mbër mais Faly Faly le grand champion mais naka waar mais Faly gars daan na waaw yàggatul am na bu ñu mënoon wax le 1er février sax mais dafa xaw a may affaire rek mais lan mooy problème bi gars yi da booy dañoo dem ba CNG photo ak ñoom après dañu wax lu leer mais am naa yaakaar nag février bi dinaa ci bëri am naa ci yaakaar bu baax teel contact am naa ci yaakaar bu baax Zoumb tey la def open press di bëre bis bu mag loo koy wax. waaw di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko ndam bu demee moo xam si li mu jógee xam fi mu jëm waaw am na loo xam ne nag ci biir nekk lañ koy waxtaanee combat bi passé xam na lu ko ñàkkloo waaw ci defet la jógee mais loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax mais booy bi nee na moo ko dàq bëre moo ko dàq. booy bi loolu la yaakaar ne xamoon lamb moom li may wax booy rek di ñibbi di baaxu moo gën a neex avant lamb ngay baaxu te li ci kanam raw li bët dina ko daan jël wu rëy maa la waxaat lii moo koy faale. waaw jeex na mais ñu ngi lay xaar. yàggatul Ibou Afia. waaw bëgg nañ leen numéro 2. waaw maa ngi nii émission bi kañ la koy def. waaw si yéen rek la des su ngeen paree rek waaw billaay mais keroog jëli ba nga daan jëli boobu noonu mais lan moo tax Ibou Afia saa bu amee combat gars yi na ko tey lay dee mu gën. waaw yow ñoom faali rek suñu papa yi ñoom faali waaw billaay ñoom faali ñooñu jàngal bëre billaay ñoom booy Dakar barke alxuraanu karim ñun si ñooñu la ñu yaroo ñoom Sitor ñoom Fay Biram waaw moo tax ñun bëre mënuñ jaaxal parce que ñooñu ku nekk ak li ngay bëre ku nekk ak li ngay bëre ku nekk façon bi ngay bëre ku nekk ak façon bi ngay bëre seetaan naa la ma billaay wallaay noonu la demee ay dara mais Zoumb loo koy bëre lañ Zoumb tey combat bi amul leen luñ ko ci conseil daf ñu yoreel bor mu war ñu ko fay comme lu ñu waxoon Yamaha te champion dëgg balaa ngay xam mu def retour waaw loolu la ñuy xaar ci moom si defet la jógee moo tax may la ñun instant bi amuñ dara luñ koy wax mooy daf ñu yoreel bor nañu ko fay par force daf ñu war a fay bor bu ñu yoreel lu mu bëgg mooy ñu ñëw stade
ñun ñëpp dinañ ñëw stade taxaw si kaw supporté ko lu mu bëgg mais li nekk si géew bi ñun suñu yoon nekku si moom moo ñu yëral lu mu ñu war a fay daf ñu ko war a fay te instant bi nag dañ ko soxla waaw dafa am si luñ jógee instant bi ñun ñëpp suñ ndam yi dara neexatu si waaw ndax dafa am si luñ jógee léegi nag pour moom nii moom moo ñu war a fajal loolu noonu mooy mu jàpp booy bi daan ko jël bu rëy ñu dem ñibbi. kañ la ñuy ñëw. yéen su ngeen paree rek. bu affaire. mais jeex ay dara siyaar naa le. mais mbër fóor de. waaw sant rek maa ngi fi de. dégg naa ñu ne yaa ngi woon Mbawar. non ne woon Mbawar maa ngi fi de. kon yëpp maa lay seet pour ñu def émission. wax nga dëgg wax nga dëgg. mais lépp jàmm. sant nii kay alhamdulilah. mais Zumbu dafa war a bëre combat bu mag diggante ak Yile Baba numéro 2 loo koy wax. waaw Zumbu ndaanaan la moom dañ koy gën a ñaax rek parce que nit moom gis nañ li mu liggéey te nit moom li mu liggéey rek ci nga mën a sukkandiku wax dëgg yàlla am na jom am na fulla am na fayda te bëgg na li muy def kon dañ koy ñaanal yàlla sur base suñu borom ànd ak moom kattanal moom biddiwam gën a feeñ. mais booy bi nee na ñi topp ci ginnaawam ñëpp lay géem. non loolu moom ay waxu laamu la rek ñun gëmuñu loolu noonu da ko wax sànni rek eere rek ñun ki ñu yor xam nañ ko te xam nañ ki mu doon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom ànd ak moom suñu borom bu àndee ak moom rek du ñàkk dara parce que mën na bëre bi te ñeme na xeex bi kon kooku ragalul dara. mais yow foo waaw man maa ngi laam rek gars yi rek laa xaar mooy lool. yan mbër la lay wax. non instant nii moom mooy lool. ah problème non sama morom yoo war a bëreel ñu bëri ñu ngi bëre xëy na le 12 janvier bi bu génnee sama morom bu nu ma ragaloo dinaa ci am laamu. kon kan moo ne sa xel. non bëri na ma nekkuma fi di lim mais ñi ma war a mën a bëreel bëri na. waaw kon préparé ñu la. waaw amul ragal yaa ko am. mais Des Karbala. mais Baye Fall bi. doomu day sum. waaw noonu la demee de. ci face à face. nee na amul aw ma fayu Karba Des. daa baax rek barke maam Sera Fall moo ma ko woon ko waa di ko ñaanal yàlla defal ko cat fi ñu jëm yàlla may ko ndam bu seddu guy barke yonent bi waaw jantal booy la amuñu ngaañ moo ko ay moromam ñoom ciki rek ñeneen ak ñeneen mais mu toll nii moom mooy xewle. mais booy bi mu bëri nee na Zumbu moo la jàppee naa la duma naa la daan. boobu day xaar. la moo day xaar. barke sëñ Bamba day xaar Zumbu du moromam da koy jaay pot may ko boros. bañ. waaw. xam ngeen bis bi ngeen jëm. mo booy bi amagul defet. ñoo koy jox defet. 3 combats 3 premier defet am ngi nii. ci kanam dina ko. barke sëñ Bamba. aja Karba amal jàmm. waaye noppi leen nag booy noppi leen de. na nga def. maa ngi fi. noo tudd yow. Daba. fi nga dëkk. waaw fi laa dëkk Koñu Bagaar. mais lu waral sa teewaay fi. ñëw teew si Zumbu sama xarit bi sama jëkkër sama doom nday waaw. di ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd guy si moom ci bàkki Serigne Babacar. waaw ndax xam nga ngeen bëri. ki ngeen di bëreel nee na boo leen xeexee dana leen duma ne leen. koy jaay pan may ko boros. bu mayee nag. bilaay yow. aja gaan. waaw ñu ngi lay bëggee Aïdara. naka waar. sant yàlla alhamdulilah. lan mooy problème. mooy gars yi tapel lañ. maa ngi entraîné maa ngi si lu mu war a nekk. mais mbër yi ay tapel lañ. waaw lan la gars yi di daw ci Boy Dakar. Boy Dakar day bëre day xeex. day bëre day xeex. mais waa NGB keroog dañu ma woon ne ma Aïdara Boy Dakar dafa war a am combat ndax dañoo décidé ci wàllu mbooloo. instant yii nii gars yi dañoo décidé. te instant yii si promoteur yi la des. koo gis yow. man nu ma gis bëri nañ. ku su mel ni kii nii booy bu dëkk parcelle bi. Dame Sène. yaa ngi Dame Sène. Dame Sène instant yii combat bi maa ak moom la. Dame Sène kenn mer waaw Dame Sène. combat bi maa ak moom la. dafa Dame Sène. Dame Sène am na ñeneen ñu fi nekk mais moom laa teg sama bët. kon yaa ngi Dame Sène. waaw loolu lamb la promoteur nañ tëgg loolu. loolu combat bu neex la. waaw noonu la demee nag. yow fekk la ci open press Zumbu lan ngay wax. waaw Zumbu suñu rax la xam nañ lu mu mënee di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam sutural ko. waaw ñëpp ñu am combat si gox bi rek yàlla na yàlla may ndam mais moom mention spéciale sama rax la moom moo gën a tax xam nga ma gën a waaw mooy loolu quoi dama poussé dama naroon def loo xamante ne bàyyi mooy loolu. waaw mais moom moo ma gën a poussé ko encouragé ma ba mu ñëw fekk si ma mais dañuy sant yàlla ko yàlla may ndam. kontaan si yow waaw jaajëf. te mbër gi baax.